vidéo bi ñu ngi nii ci kanamu kaaba gi alhamdulillahi rabbil alamin allahu akbar vraiment di xalaat d'une pensée très sincère et très profonde mooy jagleel ko ñi nga xam ne yàlla da leen nattu ñu feebar nattu leen ñu am ay mettit moo xam tëdd ci kër yi wala tëdd ci hôpitaux yi des fois feebar yoo xam ne rus nga ko wax mënoo ko nettali souffrance yoo xamante ni yàgg la feebar bu mën a doon bu ñu xam ak bu ñu xamul bi feeñ ak bu làqu ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi am moom mi mën moom mi nga xamante ni moo ne ñaan leen ma may leen moom mi nga xamante ni moom mooy al fardu samad mooy al ahad mooy koo xamante ni moom mooy faj yàlla mooy faj borom bi subhanahu wa taala ñu ngi leen di ñaanal yéen ñi feebar nekk ci hôpitaux yi ci kër yi ak fu ngeen mën a nekk yal na yàlla may leen ngeen jóg ak jàmm yàlla may leen wër ndax moom mooy ash-shafi moom borom bi subhanahu wa taala ki mu faj mu faju ku mu may wër mu jóg yal na yàlla may leen wër ngeen jóg ak jàmm amin ya rabbi yàlla borom subhanahu wa taala bu bëggee jaamam da koy nattu bu muñee yàlla daa di koy dindil effacer ay bàkkaaram bu muñee borom bi subhanahu wa taala jegeel ko yërmandeem soodil ko li nga xam moom mooy meram waaye daa di koy dugal aljanna musal ko ci safara yal na yàlla boole leen ci ay xaritam kon bul découragé nañu def asbaabi cause yi continue di ñaan yal na yàlla may leen wër allahumma ashfihim ya rab yéen ñi feebar yow mi feebar sama mbokk yow mi feebar foo mën a doon maa ngi lay ñaanal yal na yàlla may la nga jóg ak jàmm yal na borom subhanahu wa taala sàmm la taxaw la zahiran wa batinan allahumma ashfi jami mardal muslimina ya rab allahumma ashfihim shifaan la yughadiru saqama allahumma ya rahman ya rahim ya man qala wa qawluhu alhaqu duni astajib lakum يا من أمره بعد الكاف والنون يا من إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء اللهم يا شافي اللهم يا لطيف اللهم يا ودود اللهم يا شكور اللهم اشف جميع مرضى المسلمين يا رب اللهم اشفهم يا رب شفاء لا يغادر سقما yal na yàlla may leen ngeen jóg ak jàmm yal na borom subhanahu wa taala def nattu bi lu leen di yëkkatil daraja ca yàlla daraja ñooñu yàlla dencal aljanna nekk ak yonentu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma zumrati nabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa asna ulaika rafiqa yàlla na borom subhanahu wa taala may leen ngeen jóg ak jàmm reprendre at seen activité delluwaat di jaam borom subhanahu wa taala sujootal yàlla macha allah delluwaat mooy ci ni ngeen meloon balli ko raw ci lan mooy ci góorgóorlu ci alquran ak sunna yàlla na yàlla def ñu dëgg-dëgg ñuy jaamu yàlla di ko wéetal te duñ ko bokkaale kenn di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te duñu bidaa duñu def benn duñu sos dara ci diine bi lum ñu jox ñu jël lum ñu tere ñu bàyyi amin